seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. bés waay yow comprendre loolu dara. yow xanaa da nga fàtte ni ci weeru koor lañ nekk. wax nga weeru koor lañ nekk ba pare nga sol lii. waaw li ma sol lan moo ci nekk. li nga sol koy daa fa baax na de waaye nag lii xam nga ni mënul julli yaa ko tey. yow liy jot bay bëgg a dee. jot na mënul julli. ardo waaye yow doo ma jox sama suukaru koor. dinaa la jox sama suukaru koor. yow ay ñànkur ngay jox ay suukaru koor di leen defal ay teraanga yu nekk ñun nga bàyyi ma nii rek. yow xam nga ni yaa ma gën a. man kay maa la gënal waaye gënalu ma la de wax nga dëgg dama laa gënal lu ñàngu nekk fii moos yow mii bandi nga rek leel nag de laa la wax dégg nga xool sax gaa ñoom suukaru koor moo gën ci yow nga ay raxas ay fukk ndaw ak yooyu xaaral sax ma sajaa woowe dama jox suukaru koor ñoom grand sirlu ay waay dama sa kon da ngaa wóor ni tey yow wute nga jigéen ñooñu wax saa yu koor jotee rek ñu naan mënumaa woor jigéen laa. wala dama affaire yomb rek. dama amee bis ça va bis. suba ba léegi gisuma la. maa ngi nii toog. da nga yaa ngi fii. boobu de maa ngi fii toog xam nga rek ci booy bi quoi. yow tamit nii nga def. gis nga. waaw. yeewoo ko nii rek ak koor gu sax bi baa yaa ngi woor. ni nga def nii baax na de maa ngi woor kay. kon baax na. waaw. dama woo sama copine bi gëj naa koo dégg man. waaw dañu naan ko sax koor gi neex mu dem dëkk. waaw ma belle del teel a jël sa téléphone lan baa du lu xew suñ kër a xew seen kër bañal loolu mun la ñuy def di jaay bëggu góor barke yonent bi waaye nañ xam ne ñoo leen gën a bëgg góor boo leen gisee seen xonkaay xaw ma ay rasta lañ leen te xaw ma lañ def noonu ba bàyyi boobu am foofu kon ni ma leen bañee soo ko xamoon dañuy wóor ba ngoon jot xolal ñoom foo leen fekk si taatu góor yi rek dañuy toog ku ñu jóg xalaatuñ ko yow laay wax nañ déggante xam nga instant bu nu maa wax parce que damaa wóor may ma tuuti ma ndogu ba pare sa téléphone bi ko xam nga lan laa bëgg du ma sa morom yow am nga fit di dégg nga ma laa la wax du ma sa morom te du man ak yow est-ce que yaa ngi may dégg jox naa la ko nag du man ak yow est-ce que yaa ngi may dégg xam nga lan laa bëgg na nga respecté sa garde bañ na ko bu du ma wax ak yow du ma la tudd du ma la taas ngay mel ni béy bu ndaw nii yaa ngi may dégg te bëgguma am ak yow benn affaire foofu rek laa yam ak yow est-ce que yow li ma la may dafa ëpp dama boobu ba léegi yaa ngi wax man mayee patt bi ngay télli ni mel ne béy bu rëcc yow lan la doo dama lay ñuus gis nga bu dee man yow ma sam morom dama lay ñuus yaa may dégg gis nga ka ngay nokk bàyyam di toogul du ma sam morom yaa may dégg ka ngay nokk bàyyam di toogul yow yaa réew. da nga may door. yaa ko dóor ma dóor la. da ngay làq doom di door doom. yaa ko dóor ma dóor yow da ngaa réew ci man ngay teerale. kii boo ko laalee ma toj sa lu bon. loolu ay wax la. boo ko laalee ma toj sa lu bon. loolu ay wax la. yow yaa réew waay. wat nii ngay caga di ko bañ. La fraîche,
di ngeen ma wax boisson la de waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yu nekk ci bouteilles yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. Dóoram jom galle waccani waaw borom kër du def ni Ñàkk amul fay. dara wassesa tan an wassesa tan sa asel mi man seetlu naa depuis mu ñëw si galle bi si kër bi ba léegi day indi tapas day indi tooj jege nañu ñoom ñaar keroog si wetu dus bi ma gis leen. Paa bu seytaane doo waxee nii. kooku seen yoon newu ci. waaw. Dóoram. waaw parce que da ngaa jéng. da ngaa jéng. da ngaa jéng. kaw accu tan gis nga borom dëj bi mën naa jooy dëjam kii man maa koy nokk bu cëg bu waaw loolu la ñuy xaar. du da nga koy dóor. loolu la ñuy xaar. yow ka ngay nokk. xool ni yow. nombe defal nank. wopp mo xamul yanta boowal. piya mo ha cakkanoo ma ko laaxara. bii ba jaa yant boobu moomi wasala yàlla yumu jam leen ñu nee nga à pied ma soo tooñi ma pii mo ha cakkanoo ma jam leen ñu ñoo ngi nii jam leen ñu levez-vous ñun de levez-vous bu def nii nii seet leen bu def nii waaye yow ma toog kilifa yaa tas sa kër ñàkk jom maa tay ñaar ñi ñoo fi raak voilà ñaar ñi ñoo fi raak waaw defal na réew caga bu bon bi cim yow ku la xool sax xam ne jeexal na nga yow de seen doo dara ko jeexal yaa ko jeexal moo la ëpp taat de moom moo la ëpp taat wa yow jeexal na ko waaye yow yoroo lu am dara bay bëgg a dee saa yéen ñii amuloon fula amoon am fayda cokk sax amoon nañ ko yéen ñaar ñii nga yéen naa laay wax ci ne ma ko jëme teen yéen boy dinañ nekk di xulo yéen ngeen dugg ci xulo moo dugg si xulo bi moom moo dugg si xulo bi waaye yow da nga réew yow dégg nga lu mu wax yow da ngaa réew man dem na sama doo taxaw li jënd kër xam nga yow ñànku sa ndijaay la moom astel day tooñ toujours ardo waaw di toppa ardo di ko tooñ ma ne ko borom kër du def ni mu takkandigam ma xam ne nag moom dafa pare pour sot man tamit nag li ma yor dama koy sotal moo tax ma taxaw man waxuma xam nga lan laa waa ardo dama ko wax ne ko dafa lay tooñ nga génne ko si biti nga nokko ko boo mu bëgg a dee na ko dóor yow sama loolu war nga wax ay ñaari boy suñ xulo yi waaw lu tax moom mu wax ne ko boy da nga leen déglu moo tax ma ne amoon na jox xam nga lu tax yow mënoo bàyyi loolu amul leen loolu waaw déglu rek si nga ko amoon boy bu ñuy xuloo da nga leen woo ñaari xale nga teg leen nekk leen kilifa kool gi nga les xool seen voisin yi ñi ñu wool ba heure bi ngeen jàpp leen di xuloo fii ma ko ñëwee tey neen allez fula la man damay war a xaru wala ñanko moo ñuy wax dégg bu mel loolu am fula seen bopp dama war a xaru daal kenn du ko génn war ci ngeen a kër rusé ni jaay ma fi dëkk kenn du ko génn ci war kër ngeen a rusé ay sama ndey wala ñanko moo ñu wax dégg yow ñanko moo ñu wax dégg xool kam yow xam nga yow da ngaa war a deema kii Asel moo ko moom kii arde moo ko moom bi Asel moo ko moom bii arde moo ko moom bii arde moo ko moom yow kaay yow laay waxal nga jëm torop yow te laay waxal yow laay waxal yow xam nga tax sa ñaawaay bu lay bi yaa gën a ñeme engagé booy bii fii yaa gën a xam ne boo ko dugalee ci kër gi problème dafay am nga jël nga engagé foofu bi lan la kii sama jarbaat la day toog ci kër gi par force yow xaa ñëpp say jarbaat la yow yaa mën a fen yow xaa ñëpp say jarbaat la yow merde waaye yaa leew bu ko wax merde bu ko wax merde koy doon seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.